waa nijaay yow ba nga ñëwee ba tey yaa ngi diw sa yaram bi qualité mbaa jàmm la yow démb si guddi sax dangaa guddee ñëw te yow sax guddi gi yëpp danga ko onk yow mbaa dajee woo policier yi ma gis si WhatsApp bi ñuy dóore rek. kan man. mais xanaa xamoo leen couvre-feu dafa am tey brigadier jox ko benn. wuy sama ndey dee naa. wuy sama ndey yooy. non Ndombe xanaa danga fàtte sa jëkkër c'est un ancien combattant. démb dama jóge kër xaal yi ay boor yi 21h yooyu dama ñëw ba ci bopp koñ bi laa dajeek oto policier yi ñu arrêté ma. arrêté jàmm ah yow de segam guerre mondiale 14-18 nga toj ay couvre-feu yi jaaxalu la. mbaa defoo leen dara rek nijaay yow dangaa soxoroon de ba ngay nekk colonel ay temps yooyu yaa soxoroon. voilà yow yaa ma xam nag Ndombe dama daje ak ñoom rek commandant bi ne ma votre nom ma ni ko je m'appelle Aladji Suluxu Ndiaye ancien combattant matricule 259 F10 30 rek commandant bi tóojal ma ne ma mes respect colonel ma ni ko repos ay Suluxu demeewul noonu de. man kay xamoon naa ni commandant bi su la gisee dalay maajar ndax yaay seefam. mais bien sûr Ndombe. après nag si laa ànd ak ñoom dem patrouille parce que ñoom bëriwuñu woon quoi j'ai été obligé ma diriger leen jox leen ay tactique de jeu cak jàngal leen nu ñuy kojee sénégalais yu dëgër bopp yi nga xam ne respecté wuñu couvre-feu bi. mais Ndombe gaawal sa reer bi nag gaawal si supp bi mën naan si ñax bi. nijaay man de damaa fàttee jëndi pomme de terre te 8h passé na. nga ni. mais Ndombe yaa ko tey supp bu amul pomme de terre nekkatul supp yow ma jël samay ñeenti junni dem seeraas jënd sama yeelu mbote nga bëgg ma yàqal sama supp. ah nijaay nag loolu du problème demal rek ci boutique bi jëndal ma pomme de terre policier yi say booy lañ. non policier sénégalais yi laa wax ñoo ma xam ñooy samay booy ñoom ñoo monté démb mais tey dégg naa policier ñett yi ñooy monté dans les rues de Dakar. doore yu métti yi gis ci WhatsApp bi ak ci Facebook bi du ay policier Sénégal de ay policier Burkina Faso yee la ak ay policier togolais ñoo ñëwaat ci biir Dakar ci couvre-feu bi. nijaay nag ancien combattant nga policier yi say booy lañ demal rek jëndal ma pomme de terre moo gën ma yónni Malick nii ñu koy dóor. Ndombe fii du ma fi génn de toggal supp bi noonu sans pomme de terre bu la neexee sax nga transformé ko mu nekk suppu kanja yaay choisir.